mbokk bi asalaamaaleykum mbokk mi yow mi nga xam ne da ngay faral di bind te soxla daa ju mucc ayib mën nga jokkoo ak waa Daahira Taysiroul Hasir ci numéro yi ci écran bi foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam ci biir réew mi wala ci biti réew boo jëlee numéro yi ci écran bi nga woote di nga jokkoo ak waa Daahira Taysiroul Hasir Daahira Taysiroul Hasir dikkale ngir jàppandal mboolem koo xam te ni da ngay bind wala koo xam te ni da ngaa ne ci daara ji wala koo xam da ngay sëriñ bi ñaan te bëgg daaju barkeel mën nga jokkoo ak waa Daahira Taysiroul Hasir kon mbokk yi jël leen numéro yi te moo kër gii di Gueweul Noble TV والثلج والبرد والثلج والبرد ونقه من maaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gii di Gueweul Noble TV ngeen ànd ci ndongo ñu fas yéene leen indil xutba ak Serigne Bassirou Diop imam ci Daaru Saam kon mboolem ñi nga xam ñoo Diop imam mu wàññi ko di indil nit yi jaamu yàlla boo xamante ne si ni suñ fedd li ko la ci ku ko man muy Tabaski ci nekk nag yàlla na ci suñu borom eggale ak jàmm ba kooka ci man nga def ko na mu waree ginnaaw bu loolu wéyee ñooñu xamal suñu bopp di leen xamal ni guddi yeeg bëccëg yi day dañoo mel ni ay waruwaay yoo xamante ne si ni ñoo ngi war ci kaw tey war boobu ñu wàcc seen kaw luy sànq suñu dund rek la te ñun ñoo ngi taw rek béywuñ ko xel ñoo xamante ne aji woote gi nga xam si mooy woote jëme nit ki ci faatu mi ngi nii woo rek waaye ñun de ñoo ngi toog rek di yàndor di nelaw bàyyiwuñ ko xel kenn ku nekk ci ñun kon war naa waajal bis yooyu yi nga xamante ne si ni mënut a ñàkk te dina ñëw waaye nag mu waat ci weer wi nga xam seen si weer wu tedd la ci tere la ko ci jaamu yàlla gu rëy ndax wax nañ ni mooy weer wi nga xamante ne si ni bokk na ci weer yi nga xamante ne si ni jaamu yàlla goo ci def suñu borom da koy màggal lool te ñu sellal ci jëf yi ñuy jëf ci biir weer wi waaye ñu def ko ngir jëmmi yàlla mu tedd moomu ndax fukki fan yi nga xamante ne si ni moo njëkk ci weer yi du weer Tabaski bokk na ci bari na ay ngëneel lool bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne si ni moo gën a màgg ci fan yi ci def fukki fan yi njëkk yi ndax suñu boobu def na ci ay secret yoo xamante ne si ni ci diggante ay yiw ak ay ngëneel yoo xam ne ci fukki fan yi njëkk yi rek ci fukki fan yi njëkk yi rek la am kon kenn ku nekk ci ñun na ko dundal ci ak jaamu yàlla na ko dundal ci lépp loo man ndax Muslim de jële na ci Ummi Salamata yàlla na leen suñu borom gërëm ñoom ñaar mun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni su fekkee weeru Tabaski de dafa teru kenn ci yéen nartee Tabaski na jàpp maanaam diggante li ay weyam ak ay kawaram na ko màggal ba egg ci bisu Tabaski ba mu leele ko wat kawaram ngir dina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kenn ku nekk ci ñun ndax xemmeem li nga xamante ne si moom la ab yonenteem xemmee moon ca fugg suñu borom mi nga xamante ne si ni du du parparloo ci dara moo xam lu ndaw la moo xam lu rëy la du parparloo ci kaw du parparloo ci suuf bokk jullit yi jëleen ci tarmi suuf mu jël ci Ibnu Maaja mu jël ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ni amul benn bis yi nga xam te si moom la suñu borom gën a sopp ci moom nit ki di ko jaamu bokk na ci bis yi nga xamante ne si ni mooy fukki fanu sil hijja mooy fukki fan Tabaski yu njëkk yi nee na képp koo xam si ni yaa ngi ciy woor yaa ngi mel ni woor nga at mépp képp koo xam si ni yaa ngi ciy dundal guddi yi tim mi ngi mel ni dundal nga guddi laylatul qadr yépp kon fukki fan yi njëkk yi Tabaski yi aw yiw yu baree nga ci ku ko man nga koy woor waaye ku ko mën a guddi yi nga koy dundal ndax woor gi mi ngi mel ni woor nga at mépp waaye dundal gi ngay dundal guddi gi mi ngi mel ni yaa ngi dundal nga guddi laylatul qadr yépp kon loolu lu am solo la jël na ci Abbas radiyallahu anhu yàlla na ko suñu borom gërëm mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci bis yi nit ki di ko jaam nee na mooy fukki fan yu njëkk yi kon fa aksiru fihinna kon na ngeen ni bari ci moom ay sikkar ak ay tudd yàlla ak lépp lu waay man ci def lu baax rek na koy def ci fukki fan yu njëkk yooyu ndax wala amalu fihinna yudaafu ndax lépp loo xamante ne jëf nga ko ci benn bu baax suñu borom da koy fulal muy doon juróom-ñaar fukk Yonent bi saa moom wax ne ba tey
lépp loo xam ne def nga ko ci fàggandiku ci jaamu ci yàlla sunu borom dala ciy faral bàkkaari at mi jiitu ak bàkkaari at mi nga xamante ne si moo ci topp kon nga neel fukki fan yi njëkk yi ci biir tabaski nga neel lu rëy a rëy ngi ci saa bi xoo ibadallah kon jaamu yàlla yi nañ njëkkante jëmee ci aw yiw ci fukki fan yi njëkk yi kenn bari ci ay ñaan ndax bi nga ngi ci boo xamante ni bis bi ñuy wax yemoon Arafa nee na fa inna daxaaw fiihi mashiya nee na ñaan ci bisu Arafa boobu suñu borom dala ci dolli ay may suñu borom dala ci dolli ay may yonente sax del wax ni afdalu duhaa yawmu Arafa li gën ci ñaan yi mooy nga ñaan ci bisu Arafa waaye li gën ci li nga xamante ne si wax naa ko man ak sama yonent yi nga xam si ñoo jiitu woon mooy baatub laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir kon ñaan ci bisu Arafa it lu am ngëneel la waaye lépp lu waaye di waxit nga jiir ci laa ilaha illa allah moo ca jiitu ndax yonent bi nee na lépp loo xam si ne maa ngi koy wax man ak sama yonent yi jiitu woon loolu moo ci gën kon yàlla na bur yàlla xiir ci suñu làmmiñ ñuy tudd laa ilaha illa waxtu wu ne te képp koo xam suñu borom may na la wërsëg it juróom ponk yooyu suñu moo defal la xéwal yoo ko mën a mottalee bis bi nga xam si ni moom la ñu dëkkmal muy Tabaski gi suñu borom eggal na ci jàmm ba eggite ba mën caa def jaamu yàlla gën ci suñu borom digal waaye itam suñu borom may na ci xéwal ba mën cee teral njaboot gi waaye ba mën cee def li ñu yonent li suñu borom sant ci bis boobu kon yàlla na bur yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mbooloo mu jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. على ذلك اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب وأعنهم على جواب الملكين يا أرحم